day téye sa jabar ba du la mooy da lay téye sa jabar ba du la ñaan baat da lay téel sa jabar cuun ba du la mooy du la ñaan baat te loo ko wax mu def cuun jabar dañ koy téye cuun dama ne la jigéen ñëpp a bare caprice jigéen ñëpp a bare jaljal jigéen ñu njëkk yi gënuñu woon jigéenu tey yi déedéet luy problème bi kon jëkkëru njëkk yi ñoo yoroon bagage yu jëkkëru tey yoruñu cuun tey la kese yi gën a neex tey la may gu njëkk yi gën a duun tey la warugar yi gën a bari tey la lal yi gën a neex cuun tey la kër yi rafet tey la néeg yi gën a rafet jigéen ju tëdd ci néegu ñax te du ñaan baat jigéen ju dépense ndoy te du ñaan baat waaye tey cuun lu ne ngay defal sa jabar doo am jàmm dëkk di la ñaan baat jabar des koy téye te rawatina yéen ñi ne moodu yéen ñu sore nag wut leen lu téye seen jabar lu ko dëj lu ko téye ba kenn du leen ci wut cuun am na ñu ne ci réew mi xoolal jabaru jàmbur yi rek leen tere nelaw tax xam na ni am nga jëkkër maa la ko wax cuun ci réew mi la ne daa bari soo bëggee loo teel sa jabar nag non boobu cuun mag ñi bu njëkk buñ la daan may soxna rawatina ñun taalibe yi jóge daara dañ ñu ko daan jàngal ndax taalib buy soog a jóge daara wërsëg ba daan lu bari déedéet day yomb ñu xeeb ko wallahi daan lu yor cuun wallahi ñëpp naan jabar ji looy def ci sëy bi cuun looy raxas sa awra la séeg sa soxna ma ne da nga koy téye du la ñaan baat loo ko wax mu def te du la mën a moy li mooy noobu téye jabar xaraamul dangaa ñaan sa jabar cuun bañ laa ñaan baat xaraamul dangaa ñaan sa jabar bañ laa moy cuun xaraamul dangaa ñaan sa jabar déggal la te bu leen fàtte ne cuun jabar day déggal jëkkër li taskunu ilayha jabar dañ ci dalloo moo tax cuun ci kattanu sunu borom ci doole Seydina Muhammad ku ko def yàlla teel sa jabar teel la sa jabar loolu boobu ma ne ku ko def cuun yàlla teel la sa jabar ci barke yonent bi sallallahu yàlla doole sutura ci barke yonent bi